barke Sidi Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñoo ngi rafetlu bu baax si jotaay bi ba léegi ñuy ànd ak yéen ci téere bi ñuy wax Nooru Hadaayil Haaji di yoonu faju aajo maanaam nit ñi muy def ba aajoom faju te loolu la téere di jàngale te moo yar ak teggin mu mel ne sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke dara wax naan ku amul yar doo yare dara waaye ku amul teggin doo teggi dara te loolu lu jafe la ci mag ñi rawatina ci ndaw ñi. bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi ne maa ngi tàmbalee sama bind ñii ci tur yàlla li nga xamante ni mooy borom yërmande fii si àdduna waaye àllaaxira gën tamit mooy borom yërmande da nga xamante ni moo koy dajal ña ko nanguloon yàllaam doon ko wéetal doon ko kennal sëriñ bi teg fi ne waxutal te na nga damm tarfaka sab gis xalu waliis ko wala tukaasiri te bul di bari al iltifaata gestu min xayri xaajaatin si lu aajo fa innawoo naka loolu min xaramatil jahli mu ngi bokk si mandargay réer waxati xaala wax na allahu yàlla taala kawe na xul waxal lil muuminiina ñooy waa gëm ya yaxoodu ñu dannu min absaarihim seeni bët wa ilayhi jëm si loolu asaara daa junju min xawlihi sa waxam ja wala takkun bul nekk mukaasiran ci faati di aji bëri gestu ila jihaati jëm si wàlliya min xayri xaajaatin sul aajo ba innahoo naka loolu yabiiri dana biir xaraamatil jahli mandarga réer wa fi kitaabillahi nekk na ci téere bi xullil muminina foogul nekkal mutaasilan di aji topp li am li jur wara ndigalal borom mbindeef yi is ngir jaa dikk na fil xadiisi sa xadiis ba inna rajula waxaala waxoon na xitman te mu yàgg sahirun ab waykat wa innaka falaa takun bul nekk mu jiilan di aji wanneelu tarfaka sa gis dawran si bépp jamono ko sëriñ bi li muy jàngal fii del mooy too dox di gestu te dara taxut ngay gestu ndax dox di gestu te amul lu tax ngay gestu ab ñàkk a xam rek lay tegtale lay yar teggin mooy booy xool moo xam dangay gestu moo xam gestu woo booy xool rek na am lu tax ngay xool jékki-jékki sànni say bët rek loolu ñàkk ci yar teggin la mbokku jullit ji mbokku taalibe yi kon nañ bokk xam ne akub jullit rawatina akub taalibe daa war a téye ay bëtam te luy tax mu téye ay bëtam warul di geesu si lu dul aajo kon asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi santaat bu baax si jotaay bi di rafet bu baax si déglu bi ak teewloo bi di ñaanal suñu bàyyi suñu lépp di Baye Fall ñaanal Sarr ñoo koy ñaanal lépp lu bëgg ci tool Baye mu kabaroo bi yàlla na ko góor te lépp lu ñu séntu suñu jëmmuy xeewut yi yàlla na ko ci gis lépp lu ci séntu nag yàlla du ko gis asalaamaaleykum